man damaa bëgg jigéen ji sàmm boppam. waaw toog ba ñëw sa yaay muur la defal la sa ceetu naar woo say morom dafa neex ci xol. bu ko defee sa ndey day siggi sa papa day siggi. waaw nun loolu nun la ñu dund loolu nun moo nuy dundal daal. waaw dëgg la moo leen di dundal. yaay booy li ñu amoon ci waxtu mi ñu bëgg a jeex. dañ lay bàyyi nga tàggatoo cher internet du Sénégal TV rek di la wax ni nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw man tam maa ngi leen di sant ñëpp ñu ñuy déglu. waaw ni ñu ko waxee ni rek yal nañu ko doom yëpp toppee. allahumma amiin doom ju nekk sàmm boppam bëgg boppam rek. ba say waajur defar la li ñu la war a defal. allahumma amiin dañ koy ñaanal yéen ñëpp. jërëjëf yaay booy kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi la Minette ñu bàyyi la nga tàggatoo ci internet du Sénégal TV. waaw di am kontaante ak mbégte rek fi sama maman bee daanelee rek fa laay yëkkatee di wax ni jigéen mooy lépp jigéen dafa cher mooy jur imam jigéen mooy jur ministre yi ngeen di dégg jigéen mooy jur président jigéen daal mooy lépp jigéen je peux dire même que jigéen mooy àdduna ba tax na rek ñu bàyyiwaat xel suñu bopp daal lu nekk mën nañ ko am bu ñu teeyee rek waa di am mbégte rek wax dëgg yàlla xam naa ni moom liñ naan lu neex di doy di sant di gërëm cher internet bu Sénégal TV amuñu seen fay di leen wax ni kontaan nañ bu baax a baax a baax. dëgg la kontaan nañ tamit ñun tamit bu baax a kontaan si maman aussi tamit sama rakk ji vraiment waa gis nga ñun tamit ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax di kontaan tamit ci waa kër gi bu baax parce que dalal nañu di leen xamal ni ñun Sénégal TV nii la ñuy demee saa su ne bu kii ñëwul tey keneen tamit day ñëw comme niñ koy defee saa su ne xale lañu rek dañuy jàng ñu leen di jox nag dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax ni leen ni képp ku bëgg ñu defee émission bi seen kër da ngeen di woote ci 77 041 81 77 bu ko defee dinañ leen fekk si ba fi ngeen nekk def ak yéen émission bu ngeen bëgg bu ko defee ngeen mën cee gis seen bopp incha allah di wax ni affaire bi du fenn fii rek la muy Sénégal TV. di gërëm bu baax a baax nag ki nga xamante ne moo di sama caméraman Moussa sonn na ci bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen yi nekk ñu jigéen jaa ngeen jëf.